وصليا بتسليم بريهاني يا الله déglul ma wax la fa leer ak Mustafa gatoloo ci Haashimin min bani Adnaan ya Allah garab ya dañ daa wax ak Haashim njanaaw ya di wax njaal yak doj ya naa Yallaahu Yallaahu ba leer ga siiwee ba buuruk Fursi dégg ko bis ak Qaysar ak Habasa ak Waaruma Yallaahu yónnee ko hadiya ak leetar te naa ko danoo bëggoon nga denc ci sunu askan wi Yallaahu suura la Amina mahal Amina ji waxarëy fa waxala Amina mbindam Cheikh Bamba Yallaahu sural Amini mahal Amina ji waxarëy sural Amini mahal Amina ji waxarëy fa waxal Amina mbindam Cheikh Bamba Yallaahu sural Amini mahal Amina ji waxarëy bu leen yàkkamti ba leer ga siiwee ba buuru Fursi dégg ko bis ak Qaysar ak Habasa ak Waaruma Yallaahu yónnee ko addiya ak leetar te naan ko danoo bëggoon nga denc ci sunu askan wi Yallaahu mu tàggu baayam keroog Abdul Manaafi ma woon mu dénk ko dénk bis ba mu faatu Yallaahu bul denc bintu aduwillahi foo mën a jëm dencal ma bintu habiballahi Yallaahu keroog la Asim rañaan dem Makka murtahilan armal fa aj rañaan fay soxna Yallaahu mu tëdd guddi jëwen buur Yàlla naan ko jëlal Salma te mooy bintu Amrin foofa Yallaahu Salma mutahhiratul azyali tahiratun min tahirin hasanil axlaaqi Yallaahu Salma saqiyatu qawmin zaatu makramatin makhulatul ayni zaatul husni Yallaahu sural Amini mahal Amina ji waxarëy fa waxal Amina mbindam Cheikh Bamba Yallaahu sural Amini mahal bu leen yàkkamti waay waxarëy سلمى كثيرة مال أمها وأبوها خالها من بني نجار
yàllaw Xaasim keroog mbég na mbég moo xam ne ëpp na xel ba ñëw xibaar ko ña ñam bil xaqi yàllaw keroog la jóg doomi baayam yépp jóg ñu ni mes mu talli bay mag ja yor seen mbir ya yàllaw mu talli bay mag ja moo wax gaaña ñépp ni leen ku yàlla jiital bu leen koy jiitu yàllaw ñu daldi koy jox yére àdduna na yépp mu sol seen maam yewoon dañ ko daa doon nante yàllaw dara yi maam sunu Ibrahima lay jëkka sol daldi Cheikh Zaqatam noohin ba yàllaw ndombo kila bin terax laayet lu ay la ca teg man topp ku say mbaxanam ileyaata yàllaw ñu boole ko xawsu Ismaahila ak Barisol buñ doon newoon ca Nizar ak Mahdu yàllaw jabal ko caabi Kaaba ak Makka foofa mu yor ci xaayatul haaji mooy xalifa yàllaw bokkam yi jiital ko ànd ak moom ba àgg ca kër salmaate boo man ca réewam Shaami yàllaw ñu dem nu yoog baay ba ak bokkam ya dal di labat ñang naa ñi lay ahlu baytillaahi yàllaw Banu Najaar dal di sampaf xayma dal di dalal ca digg marché ba ñuy waaraate yàllaw waareew ma ñëw di nuyoo Aasim nuyoo bu rafet naa marhaban saahibal anwaar yi yàllaw ari yàllaw keroog ba Salma gisee Aasim lërët ni nërëm ngir leer ga ak taar ba ak waajtaay wa yàllaw ñu daldi déey daldi may Aasim mu daldi ko jël saytaane mer na keroog ngir may ga yàllaw saytaane ñëw na keroog soppeeku nit ku taxaw tey giñ Tana bintu Amrin ni na yàllaw Banu Najaar niñ baree njàmbaar baree ko xalal Salma diggéen nii sa yaa ndaw njom pe yàllaw Iblis keroog jóg na Xaasim rukk ko bàjjo ba daw ngir leer ga génn keroog mbooloo ma yàllaw Xaasim defal na ko ngan goo xam ne bët mësu ko gis nopp déggu ko fil urbaani yàlla téeméeri naagalaraj téeméeri junni la fa jox bàyyi Salma mu jox mbokkam ya yàllaw sural amini ma lamina ji waxar mendum ba ngan ga àggee mu wax bokkam ya yépp ñu dem ñu dellu Makka bi iznillahi yàllaw keroog ba Salma ambee Haashim di waaj bëgg a dem farfaatu foofee ca réewam Shaami yàllaw mu bind ab dénk jox bokkam ya yépp ni leen nañ jël si saa ndoom si delloo Makka yàllaw te fab yéreem yépp jox Salma mu denc bu wér bu baalixee fab ko muy la mu doon yàllaw mbooloo ma marsiya nañ Haashim te jooy ko bu wér danaa ci wax wenn ngir mawlid ba yàllaw ma daaru min baxdikum ya sayyidi daaru kalla wala aljaaru min baadil fana jaaru wala aniisu lati أحده بدا أنيسا ولا أنوار خبتم فأوحشم دنيا لخيبتكم وأظلمت بعد رهب وأقطار